isa baka bayat ko mo jas bara sal ko mo hem ci mbam dungo wana goto ma hem sidi baram de nga fam ko dane ji mun dungo wana goto ma him sidi baram kon bay rek moy serigne fof dal man la ci mara wow semignou arminion wey gor jana xam nga semignou arminion moy semignou betax wey gor jana jana buñ ko waxe moy dimbugu waw tadwa semignou arminion diko jima gor waaye manul ci dara fofu ibou djou noni la don wax noni nga xamna ño songone bay di jima galan faydu bi ibou djou ne la hey semignou arminion wudu gor jana bay def na may re mune lu mak man ci boutel mak lu manal boutel han mak man nay mak lu nek ba hetu yunus allah sulaiman sa mak ga hakon nako waye boutel manu ci dara waw han yekete ko mune lolou mom la may ibou djou wax yaangi deg mune semeño armeño wuy gor jana def na may re lu ma man ci boutel gam len noni barahama mu tegal ci muna jilen fi kon lepp luy meñni da ngeen gob di muñ ñina muna yak ka du dal ci sen bay pe bay bi liggeyal rek moy jigi liggeyal rek moy jigi ina la sin qaddamuni nalu muradum sa'adatan wa malu liggeyal rek moy yangi ji ñina kagn mu ne kon da ngeen gob di muñ ker bu la bay di fay da nga muñ yak ka du dal ci sen mbay moy aji hanan lum hañan hañan li la bay da fay munu ci dara manu ci dara motuma ji mu ne jileen fe kon lepp luy meñni da ngeen gob di muñ yak ka du dal ci sen mbay way buñ fi jina lu run meñni de nañ fi jilu meñni lolo moy solo bi nak waye buñ fi jé luul meññi han dañu solo suñ bop maye bu jup dal di wax mu ne bu len xëccu nek len ben te liggey ci barham ñina mu ne ñak man ta tagok boromam ñak man na tagok boromam mu ne way nek len ben nek len yadul wahid bu kenn yëkëte ñub yëkëte bu kenn door ñub door wala lañ nga laaj bo xamné ñu bërëng ci wax waye man damaay wax né dama lay wax na jëlé na ci diiw jëlé na ci diiw jëlé na ci diiw ndax man féké wuma ta bokku na ci mandu ci xam xam ah parce que yaaka na hadith sax riwaya yi ah da nga dégg ñi an Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu rasulullah sallallahu alayhi wasallam qaal an Usman an Subayr hu Subayru an Abdullah ibn Umar waya nangona ci Mam Sadr soxna nga xamne mo nekkon secrétaire Ibou Diouf moma netti a 86 ci keur Assane Diasse dekkou suñ bay Cheikh Mohamedou Haqib monema Ibou Diouf amna juroomi hat sokon mu ngi tok di xar bay ndax bim ne bama bo chamene sama makan jëm ci ndjawara hal bangi may windil may hur sidi barham ban chamene chamene keur tam sir ndam mu nga boori naw liru anglais ci boori ndjawara anglais mu ñew ndjawara fekk fa mam cheikhou fay banjul mi jur mam kabir fay jur mam cheikh tidiane fay mu jur cheikh muntaha fay mam cheikhou fayeng fa mam defa def traitu gerte ku yalla denkun wursak la commerçant lo waye nak ku yalla bob bi dafa baxone mak ñina ni dafa amone kesfu dafa tele gis feytu bi cheikhou fay nako ibou diouf gentena pak pu hem mboti mbot
baho kay bu jëm ci soolan ibu juuf nako wala pak bobo lay laté nak ban té ban gar lay téri ndax ma présenté juko cheikhou fay nako defal dank rek ker bu soufli nit ñe bëbbo ndor mené bar ya téw fa gar ba bat teratu garta ba pare mam cheikhou fay de ñibi mam sadir mu ne ibu juuf nako ma and ak mom dem banjul cele yu bidiou dina sama ngan nga cheikhou fay banjul mo may xemem lo abol fay du fay na sodan ibu juu baye ko banjul tok fa lu yag mu baye ko fa xamne mom lim don xeyntu kafin kaf gëtte gi ko xeyñ du fi parce que mo do fogone mam cheikhou fay moy borom faydu bi mu baye ko jaar medina mam maska xeyntu fa yefi ndeke du fofu mu ñew sokone nak tok bimu ñew sokone mam sadar netali na mam mara jassa netali na mam bara jassa mune mam kom soxna moko netali te mam kom soxna mune ngan gi bay jakk dajje ibu juuf ngan gogo kerek bokko na ci ñu ron moñ ci reya mu ngok yaangi deug mune bay radiyallahu anhu ñew sokun lu ko andi won sokun gor guñ dal wax mam ousmane kumba diouf ci diouf nak bambu gar gi mo gennon adina bay di jale ji doma meten diouf mu ne kerek bi bay di ñew mu nga na suñ mam mam assu sar yaayi al hadj abdullah al khalifatu al awwal ak mam alhadj mo seyne bu ñess magam kerek ñi la bay andat ci ngan gogu mu ne ngan nga dafa 10 ba ñett ci lañ ko ñett kër lañ ko lañ ko sédélé kan mam biran cham mo jur mam jamal cham ci sokon mu ngok ya nga dégg dé ak kër metten diouf ak kër mam ousmane kébé sélu ngi mëna wax bobu bu diouf nga dal kan mam bourama soxna bi bay waxtane ci zawiyé mam biran cham bi waxtana waxtan bayné kuy laccé gañu na tek ba jagg bi bayina an ko may wey mané tarikh yu'idu nafsuhu tar dafa répéter bopom intum sallallahu alayhi wasallam biñ ko ñaan lo taw mu taw mu na an ko may wey ñi na abbas la ñi ne ki abdul muttalib wara am ñom ñaan ko ci sadd bayti ne wuyu sasqal qamama bi wati zimalun yatama ismatul aramil sama dom ji nga xamne cel mayam la taxna yalla ji wacce ndox bayi nana kumay wey mam sadar soxna munema ben way jogna ne xamna xam xam xamna daraja yag yag ne ramali bayi bayi nako sawuy jumna xamna yon way ki may xar ak segut ñu nako bayi xamna gur gulay wey ko sant ju bayi ne wey munem dem na xol mako may yu juuf dep ñu woy ko muy ñew ñu ne mamala jëmul seyne bu ñu bam ko seené la ne borom bo bu reey beulé bu ñew fop dana am lu wax ibu juuf na jakk bay lam jakk wax ci la mom mam sadar netali moy terbi yu leen xam yalla helimanu faydu ba ñew na li la jakk wax diko ben ben terbi yu leen xam yalla helimanu faydu ba ñew na imamu faydu ba ñew na sunna lankar ba ci kosi gudde kurus reey kala taxul nga xam la fa gor ga jangal la wala sani taxul nga xam la fa gor ga dugu dugu dem jak taxul nga xam la fa gor ga mana tar yah bari rawhan du tax nga xam la ci gor ga rawhan yahil lañu xam xam du tax ñu xam la ci gor ga fa ngeen tegon sen bop hagu len fa aji reer ngeen ku xamul dafa wara gatteñ lu laaj ko xam bam wax ko barama yaay nga dal ndambu fudel mu noy ba ca nar ya xotul leket ku mu jalle bu ga ndax ñewé da nga sanku capitaine bu dafa ko yobante sab lettre dana tardé fa ngeen tegon sen bop hagu len fa aji reer ngeen gumba bu gisul te do laajte bahal mu daanu sa ñagba mak ci kërëm ku ko kontor mu fab la sann ci ñagba dako benn benn dako benn benn bayni len bu ngeen ko deglu dana xam lu len wax man de li lañ ma netale man li lañ ma wax man wa tane dama wax ne kep ku ne nga waxtan ci mam ibou diouf te nga la do tuddu sadar soxna mi ne won secrétaire am do tuddu sokun do tuddu teggu kusasa
do tuddu siwel do tuddu kantora man de xama yu juum ngay waxtane voilà lolou nak ba lolou amé may bu juuf way wuy yi nga xamné yu yim jëk wuy yi daano sidi barham lim jëk wuy ci kanam bay moy japp len sen kurus tay wirda bu len ni nga yo luñ len waxe na la ngir sidi barham yu lu jëk wuy ci kanam cheikh ibrahim ci daano sidi barham ku japp wirda ci bay bam joxlo ci nganelam do parta do wala kana boko suñu wéro na japp wirda ci bay ndax yalla taf ñu ci mom yalla buñ ñu fassé gile gor sidi barham mbugal mu form ci bir bammel ñiko xilan na am xana dañu yorul ngeeremal sidi barham diko ben ben rek ko moy ma ibu ju señu yalla nañu ko yalla fayal yalla nañu ko yalla fayal ci barke bay waaw cheikhou jeng mourid sadiq waaw cheikhou jeng tariqam ca mag ñelo xon ku daan gor gorlu ci pey bi cheikhou jeng cheikhou jeng xam nga wax na ne cheikhou jeng ibnu ibrahima duuton bam dara keri yoti ji nañ fa mbeur dama dajé maire bu ko xam munama xam nga lan mo andi histoire manako dedet munama cheikhou jeng bis manam dafa gatt fan ci diggu dolem ci waxam banam ci le gennatina dafa am dafa nobanon soxna don ngoro ndaysan mu don dem banjul nak don outiré pour sum andil soxna si bamo ñi ci ñew ba keur yote jan lal ko jan matu ko mu guéné adé way cheikhou jeng mo nga dëkk njangen keur ali mati fa la dëkk njangen keur ali mati fa la dëkk ba xibar bi accé ci wañu ngeen keur ali mati wa keur yoti na len dañu bëgg ngeen may ñu ñu sul ko fi ca lañ ma netalil lo ta mu ne cheikhou jeng ibnu ibrahima duuton mbam dara keur yoti ji nañ fa mbeur ya nga deg manam ji ya nga deg mu ne manam ji yor ji mo ne keur yoti ji nañ fa mbeur sen nga mala wax manam ñu ko ji dal keur yoti waaw keur yoti lañ ko denc waaw histoire mom ni lañ mako netale amana ak mam abdou bitey kerek ñew ak bay gogu ci sokone ma del sat ci gannaaw kerek la mam abdou bitey indi mat ak dugub mam abdou jasse bambugar indi nak ci ngan ak bay gogu ndax ñene ngan gi ngan gu xumbo no xumbu xumbu lo kerek la mam tafsir ali ngom bayyi sakariya ngom mi ne ci école arabe bi jur ñom habibu ngom ñom yusufu ngom kerek la mam tafsir ali ngom jaayante ak bay ñess ci bis ci mi te lol mu ngi nekk 1932 lol mu ngi nekk 1932 ci lay bu juuf jëk dajek cheikh ibrahim li mam sader netti ne mako li bay mbara jass netti ne mam ko soxna moko netti mam ko soxna ne ko bokkon na ci ñu don moñ ci reya waaw amin jere jef amin ya amin ya di dal serigne marhaba mana jere jef li mom leerlu nañ ko tejile nañ ko ci riwaya yu wer da ko lor bu ci wasaman ci ba mu melni bulla sirru banga baho malako te ibu juf neena malako tu kullu sayin jemu jada bay jeexna kibritullah mar fi do mas ci man bo ko na ci di def manam gis ma ibu dafa am ben way laaj nama ko dakar ben beuyit yu manako duma ko fri mukk ci mbedd dañay dugg ci ne nga tej neewi ñi ma tej
ñi waxtaan nga xam sa dégg maam suma dégg suñu paré kenn ku ne sa xol bi ngay takkomte ko nak sa xol bi di dund.